bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen sant ci seen teewaay fii ci CICES ci suñu cérémonie bi nga xam ne di bisu alquran man la mbokkum jullit mbokkum citoyen sénégalais imam Khadim Ndiaye jiite institut Daaru Tanzil muy institut boo xam ne day jàngale alquran di jàngale xam-xam jàngale français day def formation tam day def lépp rek ci lu aju ci développement daara ji itam mi ngi nekkee fii ñuy waxee ak yéen Géejawaay ci Wakhinane Nimzatt ñu ñëwoon fii nag tey ngir wane promotion bi nga xam ne mooy suñ 19e promotion xale yi mokkal alxuraan waxuñu wàcc mais dañoo mokkal kaamil bi tari ko ñu waroon bégal leen bégal seen i wayjur waaye soññe ko seen i moroom waaye soññe leen ko ñoom itam loolu moo waraloon ñu ñëw fii tey cérémonie bi nag di bis boo xam ne xaw ma bis yi ci kanam waaye yu weesu bu ma ko ci gën a fonk amu ci ndax ñoo ngi ko def ci ndigalul suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir mu sëñ Fallou tudde ko Cheikh Mokhtar Bintaloo ñoom rek ak ay parrains yoo xam ne ñu liggéeyal l'islam lañ ñoo xam ne ñu am tawfiq lañ kon bis la boo xam ne wax dëgg yàlla te it réussite biñ ci amit wax dëgg suñu xol seet na ci bu baax a baax. waaw modernisation des daara moom wax dëgg yàlla man dama bëggut wax lu ma gëmut wala lu ma xamut modernisation des daara maa ngi koy dégg maa ngi dégg programme yi ba mu tàmbalee ba léegi waaye man xawma lu muy jariñ daal. xawma lu muy jariñ ndax modernisation des daara bu fekkee moderniser ko mooy jox leen ay moyens logistique loolu mooy modernisation bi wala programme yañ fay jàngale moom la ñuy moderner méthode ya xawma loolu dara wóoruma ci man li ma gis rek mooy maa ngi nekk secrétaire généralu Ligue des écoles coraniques du Sénégal nekk ci membre fondateur ba mu tàmbalee ba léegi modernisation boobu ñuy wax ba mu tàmbalee ba léegi ay milliers lan ñun waaye gisaguma ci ñetti nit ñoo xam ne bokk nañ ci am nañ ci bénéficier nañ ci moo tax mënuma cee wax dara li am daal ba des mooy jàpp naa ne bu fekkoon dimbali nañ ay daara ci taxawu leen man li ma jiite ci mbooloo yooyu yuy yëngu ci daara te musuma cee gis koo xam ne daf ne ma maanaam dañ maa defal li du terrain buñ ma tabaxal maa ngi tabax naa fi daara boo xam ne 600 mètres carrés fondement naa ko ba toll ci ràmbale ko nit ñëw taq ca yóbbu ma ci yoon ñu dem tribunal mu mujj am dëgg goo xam ne gu taq suuf la ma def recours sama avocat def recours ñu jàpp ne dañ ñoo war a woo ma toog ba yàgg ñu ne vidé nañ dossier bi kooku ñëw tàmbali ci sama kaw fondement muy tabax ba fi mu ne nii raase na ko ma mujj yàgg dem porter plainte ki ma ko jaayoon ñu yéeg a ko wàcc maag moom ma mujj am dëgg ci moom ndax bu ko moomoon man du ma ñàkk loolu xëy na nag bu fekkente ne da ngay dugg ci yéeg a ko wàcc dugg ci bureau ŋàbb sab saak loolu moom lu may du ma ko am man damay toog nekk ci rek lu ma ci fekk ma ci waaye ay modernisation yooyu moom néew ma gëw ma ko ndax damaa moderne man programme yi ma gis ñuy wax ak néew ci modernisation des daara biñ koy wax man fekk na dépassé naa loolu tollootuma fa man te maa ko def ci sama moyens yi bopp malgré que fa ma nekk sax maa ngi fay presque lu jë mat 1 million ci luyaas ba nekkee fii tey ñaari at ñetti at borom bu gisee ne loyer bi yokku na man na leen damaa bëgg a peintiraat damaa bëgg a dal bi dafa kii nga génn bala moo mat 4 mois 5 nga gis mu dugal fa keneen loolu moo tax ñu jël initiative bi ñu jël dogu suñ dogu dem Touba am fa 3000 mètres carrés yoo xam ne moom nga gis muy projet bi ñu doon annoncé pour maanaam lu ñu ci waay jàppale ñu def ca lu nu am itam def ca. projet bi dina ma 300 millions ndax am na mosquée grande mosquée am na ci am na daara alxuraan am na fu dongay dëkk am na franco arabe école boo xam ne ba ngay am bac bu soobee yàlla boo fa duggee doo génn ba ngay am bac loolu nag. daara ji moom li fi jotagoon tari nga xam ne ñoom noppi nañ ba am diplôme 300 et quelque la 300 et quelque mat na ko waaw
waaw ndax depuis 1995 lañ fondé woon daara ji 1995 ak léegi nag li fi jaaree moom nga xam ne dañoo mokkal ba pare moom ba am seen diplôme alxuraan mokkal alxuraan ñu ñoom 300 yi moom tegal na waaye nag ñi wàcc alxuraan te jeexaluñ kaamil bi wala ñi ca sori loolu ay milliers la moom waaw ay milliers la. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.